lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom yàlla seytaane di woyof seytaane nga xam ne mën na dugg ci doomu aadama ànd ak deretam di daw mën na dugg ci buntu xolam di jax-jaxal mën na dal di laal fii xolu nit dem laal xolu kee ñu jaxasoo léegi ñu ne fexeem lu doye di la jigéen di nit koo xam ne kii ñu bari defe ne ña góor a ëpp xel jigéen ñu ne fexeem lu foor la lu rëy la loolu nañ ko mën a déggee am na ñaari misaal man na ñu ko waxee sax firi xam explication am na ñaar bu seetee li ñuy wax asbaabu nuzuul sababu nuzuul yi fa qaatilu awliyaa ash-shaytaani inna kayda ash-shaytaani kaana da'ifan te xam seytaan ci ko ànd ak yàlla lu woyof la ko ànd ak yàlla te xam seytaan lu woyof la ndax suñu borom dafa wax seytaane ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan sama jaam ñi nga xam ne ñooy samay jaam dëgg de benn pexe doo ko am ci ñoom doo mën ci ñoom dara ba ma xare la woon inna kayda ash-shaytaani fa qaatilu awliyaa ash-shaytaani inna kayda ash-shaytaani kaana da'ifan xanaa gisoo ko ci Badar seytaane la ñuy wax góor mag mais góor mag bis boobu ba mu jàndoog malaayika yi ci xare Badar dafa ŋànk lafu mbubbam ba xër ñett daw ba àkk yi ca géej ga ba jéggi géej ga ak tiit mu ne inni ara ma la tarawna inni axaafullah wallahu shadidul iqaab dafa doon ruux yéefari màkk yi di leen digal ay pexe yi ñuy def ba rey jullit ñi ci xare bi naan leen yéen junni ngeen te ñee ñetti téeméer lañu di leen ruux di leen jañte di leen encouragé li adadin laali li xam ba iblis ne jàkk ci ñoom rek dafa dal dina bëxër ñett daw xel woo xam ne nee ñu dafa jéggi géej gi taxaw ca gannaaw naan inni ara ma la taraw na gis naa damaa gis lu ngeen gisul de inni axaafullah daay maa ragal yàlla wallaahu shadidul iqaab yàlla mbugalam dafa tar kooku pexeem amul solo foofu pexeem amul solo ci benn explication bu njëkk bi inna kaydakunna da'if nag inna kaydakunna azimun nag pexey seytaane pexey jigéen lu foor la dañu ne góor ak jigéen suñu wéetee góor gi day amee dooley gaynde ak xelu mbaam jigéen ji amee xelum seytaane ak doole yoo boo ko defee rek pexem dal di màgg nag lool nag inna kaydakunna azimun li indi ci aaya jooju suñu borom day nettali mbiru yonte yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam ak Zalixa xam ngeen xissa bi lu siiw la bi nga xamee ni moom Zalixa xam ne ba ci daal buuru Misra soxnaam comme yonent yàlla Yuusufa doomu baayam yi dañ ko añaane woon ba sànni ko ci kàmb bu nekk ca àll ba bi nga xamee ne jëgg ji romb nañu di wut ndox ba yor seen baat mu jàppandu ca génn ñu dem jaayi ko Misra biñ ko jaayee Misra jënd ko nag yóbbu ko ci kër buur bi xam nga ni yonent yàlla Yuusufa ni ñu waxoon noonu la rafete woon ba doy waar rek bi nga xamee ne Zalixa moomu mi ngi jéem a sàkk pexe ci moom xam ngeen xissa bi bi mu xottee bi mu dee daw tam mu xotti mbub mi jàpp ko mbub mi xotti ko ci gannaaw falammaa ra'aa qamiisahu qutta min qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna aziimun pexe yooyu nga xam ne Yuusufa lawlaa an ra'aa burhaana rabbihi budul woon li nga xam ne suñu borom xas na ko bind ca diiwaani yonante ya dëkkal ko àjjana mu bokk ca ñu gën a màgg ci way texe ñi bokk ci ñi yàlla wóolu ba yónni leen ci jaam ñi ñu di ay yonent bu ca bokkul woon leneen am ngir xamle nag kon loolu pexe moomu nga xam ne te bu ca bokkul woon li ko naroon a def du dara li ko naroon a yóbbu loolu du dara lu pexem jigéen loolu moo tax mu ne inna kaydakunna azimun pexem jigéen lu màgg la ndax wala qad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhan rabbihi wala qad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhan rabbihi xam ne kon foora la ku ci nekk nag maanaam bi nisbati la maanaam li tubaab di wax lu relatif la buñ ko seetee ci contexte bi mu kii moo tax ñu waxee ko noonu
iblis ka pexeem woyof na ci jaam yoo xam ne dañoo ànd ak yàlla it malaayka yi mu seen ba tiitaanga jooju ba daw xel woowu ko ñu ne ina ban ko dal ne ini ara malataw ne ini axaafullah ñu ne ina seytaane ka daifan léegi nag moom it li mu doon bëgg a def lu mu réy moom moo waral ñu ne innaka lakuna azimun loolu mooy ajru lati naasa ani walam yatub shaqawatan tadum fi ummi kutub ajru lazi naasa ani walam yatub shaqawatun tadum fi ummi kutub payu képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubloo ko ak texele gu ñu bind ca ndeyi téeréer texee di gu ñu bind ca ndeyi téeréer waxoon na ko bi mu nee laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin ila ala ahadin ashqahu mawlaahu waxoon na ko bi mu nee shaqaa uma lam yahwani qad kutiba wa kawni al abdal qadima wajaba waxoon na ko bi mu ne yaquud man xaalafani xilaahu li mawdicin li ahlihi dilaahu mu ne suñu borom tabaraka wa taala bi nga xamee ne dafay yónni ay yonent ba yonent yi jeex ñi waroon a ñëw ki mujj di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te du bàyyi xeet fi mukk ndax ba saa di taxaw war na am na secret yoo xam ne ci doomu aadama la ko suñu borom di def du ko def ci malaayika du ko def ci jinne du ko def ci rab ci nit doomu aadama la koy def ndax inna aradna al-amaanata ala samaawaati wal jibaali ji ma waxoon secret yooyu du jóg ci kaw suuf ndax bu ci jógee rek àdduna tukki nit ñooñu mu koy def ci ñoom dafa am béréb bu mu leen di toogloo ñooñu ñaari catégorie la ñuy doon ki nga xam ne dafa doon rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci nam yelle ci moom zahiran wa batinan ak ki nga xam ne daf koo doon ci nam yelle ci moom batinan la zahiran ki nga xam ne daf koo doon zahiran wa batinan moom benn ñu waxloo ko wala ñu noppiloo ko buñ ko waxloo boo ko weddee bu mel ne weddi yonent li nga xam ne noonu la alquran wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi l'islam moom benn yonent boo weddi rek génn nga ci l'islam benn bu mu mën a doon rek nga weddi ko génn nga ci l'islam naka noonu wilaaya itam min ba'dun la yataba'adu waaye day fekk ne ñii dañoo ñi yàlla nëbb moom xam loowu leen jaam ñi yëfi boppam la ñi mu fesloo sant leen ñu woote jox leen ay barahin maanaam ay preuve ñooñu ku leen weddi mel nga ne weddi nga yonent ku weddi yonent nag sa pexe mu tëtu la xalaat moo tax mu ne tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yushkara ñàkka ndax weddi bu fekkee ne dem na ba fés ba nga xam ne tegtal booy laaj rek muri ci dara desul lu dul inaad kon ki ko weddi weddeewu ko rek ñàkk xam weddeewu ko lu dul al inaadu li ñuy wax inaad mooy lan dëng wala daf laa neexul te lu yàlla def nga ne neexuma lu ne xaj na ca naka noonu itam dënganteeg yàlla jaar fii nga ne man fii laay jaar itam lu ne xaj na ca loolu moo tax mu waxee noonu Cheikh Abou Yazid Bistami dafa am benn suufi bu ko invité woon bi mu ñëwee bëccëg la ñuy teg añ bi booyu sëriñ boobu Cheikh Abou Yazid Bistami ne ko woo ko mu ñëw bokk ak ñun mu woo ko mu ne man dama woor fekk du wooru weeru koor de dafa doon naafila ci koor rek maanaam woor daal ngir tuyaaba mu ne ko dama woor mu ne ko nee ko na dog mu ne ko dogal ñëw bokk ak ñun mu ne déedéet du ma dog sama koor mu ne ko yow xanaa da nga xamul kii yow dogal sa koor xanaa xamuloo kii Abou Yazid Bistami mu bañ Cheikh Abou Yazid Bistami ne ko bàyyi ko kooku yàlla mere na ko ba noppi saaqitun fi aynillaahi waaye dañu ne aqwaluhum tutwa wala tunsharu seeni wax awliyaaw yi seeni wax dañ koy taxañ teg fii waaye kenn du ko wesaare ndax day xóot naqaree dégg te ku ko weddi yàqu mooy kalaamahum idaa dahaka yaa balit faqul kama qaala daki abdul wadud kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana wahum ku bokkul ci ñoom doo leen xam araay nu muqaddaraati fi ne fii xiddi jilaat ñu mel ne ñoom awliyaaw yi ñu mel ne ay seet yu ñu dugal ci seen pekk boroom kenn du leen xam fala sedrihim si waat ashkaal yi ñii leen xam seeni naawle rek a leen di xam ñi ci des duñu leen xam daañu wax loo xam ne béréb bañ koy waxee fekk bu ñu koy wax ñoom nekkuñu fa yàllaa fa nekk yàllaay wax ñoom seen bopp réer na leen jeex nañ ci yàlla ba xamatuñu am na ñoom déet ba yëgatuñu li ñuy wax yàlla ji nekk ñoom mooy wax
bu ko defee ko xam ne bu ko déggee ne ci yéefar la mooy bi Xallaaj wax ne anal xaq man maay yàlla maay dëgg ba mu ko defee ñu rey ko ndax ku wax loolu sharia li mu waral ci yow mooy rey fekk nag digganteem ak boromam dara nekku ci li mu wax dara fekk ko ca ndax dëgg la wax ndax la mu yëg rek la wax waaye nag gannaaw digganteem ak boromam daf ko waroon a denc digganteem ak boromam waaye bu ko feeñalee ñi nga xam ne ñooy tëral géttani sharia dañ koy géttan te dara du leen ca fekk moo tax ñu rey Xallaaj moo tax ñu rey ibnu Qasi moo tax ñu rey ibnu Sab'in ak ñu bari ci awliya yi dañuy li ñuy wax mandité dañuy dem ba àgg foo xam ne la ñuy wax du ñoom ñoo fa nekkati di wax benn yàllaa fa ne di wax wala yonent bee fa nekk di wax boo ko defee jaam ñi nag dégg loolu te duñ xam nu mu demee mu ne day daan gis alxadisul qudsi xadis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy wax te mel ne yàllaay wax te moom du ne. lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom yàlla